ñu ngi ñëw ci yenn tere incha allah. am na yoo xam ne nag kon tere nañ la ko. watu bi nga xam ne may nañ la ko sa sikkim sa kii interdit nañ la ko sañatoo watati sa naq sañatoo watati sa sikkim sañatoo watati sa poqataan sañoo watati sa moustache amatoo droit am tere nañ la ko mi ngokk kon kooku mooy première lu ñu tere ginnaaw bi nga xamee ni sangu nga ba làmbaayu ba yéene ba pare ba julli kon tere nañ la nga defati yooyu. tere nañ la encore nga muur sa bopp su dee góor tere nañ nga muur sa bopp loo demee ne ki mbaxana mii mu muur sama bopp bi wala ma kaalaw yooyu tere nañ la ko amoo droit muur sa bopp. amatoo droit sol lu ñaw comme yëre bi ma sol nii déedéet ñaari ràmbaay nga am benn bi danga koy sangoo benn bi nga oddoo ko amatoo droit sol loo xam ne dañ koy ñaw. amatoo droit di ngoro benn jigéen ci bi te fekk yow bu armal nga ba pare kenn du la takkal jabar te itam amatoo droit di takkal kenn jabar soo xase ba armal soo takkee du wér suñ la takkalee du wér feeg armal bi jeexul kooku dañ la koy tere. aussi soo xase ba armal amatoo droit sëy ak sa soxna feeg aj gi jeexul amatoo droit sëy ak sa soxna. su fekkee xas nga armal amatoo droit di rey benn rab pitax yaa nga fa da ngay ñëw ñuy dox ci say tànk mais amoo droit laal ko rab bu la mën a traversé amoo droit laal ko mi ngo feeg yaa ngi ci biir Makka kon yooyu mooy yoo xam ni tere nañ la ko kon armal a ngoog ak yéen la tere yéen la permettre nga def ko balaa nga armal tere nañ la ko soo ko defee soo xasee ba armal tere nañ la ko ba ngay génn ci aj gi. kon maa ngi dellusiwaat pour wax la lan mooy armal mooy bi nga ñëwee nga dindi saywe su la neexee du force ga waaye amatul droit laalaat ko soo xasee ba armal ci jàkk ji ngay dugg nga dindi saywe nga sangu nga làmbaayu yaa ngi gis nga génn nga julli ñaari rakk wala nga julli tusbaar ba noppi ni fas yéene na aju nangam ba noppi nag commencé labbayka allahumma labbayka la sharika laka labbayka innal hamda wa ni'mata laka wal mulka la sharika laka loolu ngay taqoo dem dugg sa biir oto kon armal bi ko jeex na. loolu mooy armal sangu làmbaayu julli ñaar rakk wala tusbaar wala takkusaan fas yéene désigné aj gi nga xam ne moom nga soxla dem dugg sa oto loolu mooy yéene bi mooy premier commencement armal loolu soo ko defee armal la nga dem ci oto ba su ko defee nag soo xasee ba armal nii yéen la mayoon nga defoon ko bi ngay laata armal tere nañ la ko léegi amatoo wat sa bopp droit wat sa bopp amatoo dindi ay we amatoo dindi sa poqataan amatoo dindi sa sikkim amatoo droit muur sa bopp bon ak amatoo droit sol lu ñaw amatoo droit takk soxna amatoo droit di takkal keneen soxna yaa ngi gis aussi amatoo droit tëdd ak sa soxna amatoo droit rey benn rab yooyu yëpp dina koy tere. su ko defee nag oto bi daal di départ ngeen labbayka allahumma labbayka ngeen dem seen yoon kon armal baa ngoog am na nag yoo xam ni soo armalee ba noppi nag may nañ la ko ndax il fallait que ñu leeral ko pour mu bañ a bokk ci nga xam ne dañ ko wax d'une manière générale. dagan na nga sol jaaro terewuñ la ko malgré que wërngalu na nekk na loo xam ne lu ron la mais du tee jaaro may nañ la nga sol ko. may nañ la nga sol montre nga takk montre am nga droit takk ko. am nga droit sol dàll yoo xam ne daal carax la nga xam ne say baaraam ak sa tëstan day feeñ kooku itam may nañ la ko nga sol ay dàll yoo xam ne du nekk suus ferme. may nañ la nga takk écouteur nga monte écouteur sa nopp may nañ la ko. may nañ la nga jël parasol défendre ko ak naaj wi parasol
may nañ la ko panneau solaire xëy na loolu lañ koy waxee may nañ la aussi nga takk ay verre comme sama verre yi ni nga ko takkee ni may nañ la ko dara nekku ci may nañ la nga takk ceinture nga odd ba noppi jël ceinture daal di koy ceinturer kooku may nañ la ko may nañ la nga takk caméra mooy fi nga xam ne fi ngay def say bagage nga xam ni fi ngay def say passeport ak yooyu ci sa ndigg kooku itam may nañ la ko may nañ leen aussi nga changer malaan yi nga xam ne moom nga yor su fekkee nga xam ne da nga am dafa am ko mën ñëw da nga fanaan ak moom bu la neexee nga dindi boobu daal di làmbaay utaaj yeneen armal yeneen yëre nga yeneen ñaari morceau nga kii ko sañ nga aussi fóot ko su fekkee dafa tilim wala nga changer ko moo tax su la neex nga ut juróomi armal bu ci tilim rek nga jël bi ci des su la neex encore nga ut ñaar su tilimi nga fóot ko kon yooyu mooy yi nga xam ne may nañ la ko kon loolu mooy nekk suñu leçon tey d'abord balaa ñoo dugg ci aj gi ñu taxaw tey ci armal kon maa ngi répété waat armal ma ne armal mooy lan ginnaaw bi nga defee say visite yépp ci Madinatu Munawwara ba dugg ci oto bi di nga daw lu toll ci 150 kilomètres oto bi dina taxaw ngeen seen benn jàkka yéen ñëpp di ngeen dox dem ci jàkka ja soo demee fa ngay sangoo fa ngay préparé su fekkee da ngay tuuru parfum fa ngay tuuroo parfum soo paree fa ngay changer say yére yaa ngi gis su ko defee nag léegi su dee góor sër bu muy sàngool ak boo xam ne moom lay woddoo su fekkee jigéen la moom am na droit sol yére yi nga xam ni moom la jële Sénégal amul benn problème soo paree après nga julli ñaar rakka su fekk ci jàkka ji su fekk nga xam ne tombewul ak tusbaar soo tombeek tusbaar wala takusaan kooku yéene bi dugg na wala gee su fekkee julli farata def nga ko doy na su fekkee nag tombeek julli farata waaye nag heure bu dagana naafila la da ngay def sa ñaari rakka nga après soo paree nga ni fas yéene naa aj kese kooku lañ tuddee tamatoo ndeke sax far kooku lañ tuddee ifraat nga ne fas yéene naa aj kese mooy ifraat wala nga ne fas yéene naa def umra kese mooy tamatoo wala nga ne fas yéene naa boole ñaari mooy xiraan ñett yi nag dinaa ñëw détail bi waaye l'essentiel tey ñu ngi taxaw ci armal daal mooy sangu bi nga sangu tuuru sa parfum su fekkee bëgg leel saywe làmbaayu ñëw ci jàkka ji daal di def julli daal di fas yéene naa aju nangam fas yéene naa aj kese wala fas yéene naa umra kese daal di labbayka allahumma labbayka dem dugg ci oto ba loolu moo tudd armal su ko defee nag armal boobu nag soo xasee ba def yii nga xam ne wax nañ ni may nañ la ko tere nañ la ko léegi ba aj gi di jeex mooy amatoo droit wat sa sikkim amatoo droit wat sa moustache amatoo droit wat sa poqataan amatoo droit wat sa bopp amatoo droit yi nga xam di muur sa bopp amatoo droit sol lu ñaw lu ci fekkee góor nga yooyu yëpp darañ koy tere am na nag yin la may moo tax ma ne yin la may nga xam ne dagan na nga def ko mooy am nga droit sol jaaro am nga droit takk montre am nga droit sol sa ñaari dàll yoo xam ni tëstani day feeñ carax maanaam am nga droit takk écouteur di déglu sa alxuraan am nga droit am sa parasol mu tiim la bon am nga droit takk say verre mais verre mu yëpp wala verre simple am nga droit takk ceinture terewuñ la ko am nga droit takk caméra mooy bi ngay def sa piège yi nga xam ne ceinture lay doon en même temps moom itam bu la nee am nga droit changer sa malaan yi nga xam ne moom nga làmboo am nga droit fóot ko jël beneen am nga droit yóbbu ci 3 wala 4 kon lii mooy armal soo ko defee def nga armal kon suñu leçon tey loolu la mooy armal su defee subaak jàmm incha allah ñu dugg nag ci jël benn aj topp ko ba mu jeex ñu jëlaat beneen bi toppaat ko ba mu jeex ñu jëlaat beneen bi toppaat ko ba mu jeex ba soo demee bi nga xam ne moom nga préféré moom ngay topp ma daal di dellusiwaat ni démb am na tuuti faay bu am tuuti mooy bi may jeexal émission bi maa ngi ñëw di tudd rek màkk mais foofu ma doon waxee màkk noonu Medina laa ci jublu woon
bi ma ne régime baatu régime soo ko déggee rek la ci tegu Medina laa ci jublu ci Màkka kooku suma làmmiñ moo rëcc ñaareel bi it aussi suma làmmiñ rëcc na ci dama ni jabalu Uhud mooy fa la njëkk a defee guerre première guerre sainte déedéet Badar la Badar place bi ñu tuddee Badar fa la njëkk a defee guerre sainte bi mais du Uhud mais du tee Uhud ci place yi ñuy visité la Badar ci place bi ñuy visité la kon lii moo nekk leçon tey su subaak jàmm nag ñu jël benn façon aj ci aj yi tey lañ jël maanaam umra tey lañ jël maanaam armal nag suñ ko waxee liy def yëpp nit ñi defee yëpp benn bi la ba mu des rek yéene bi foofu nag ngay yéene bi rek moom moo uute benn bi nga jullee ba pare nga ne fas yéene naa aj kese wala fas yéene naa umra kese wala fas yéene naa boole ñaari kooku moom subaak jàmm lay leer kon lii moo nekk tey leçon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Allahu akbar Allah. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, batuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.